dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko ki ñoñam tànn démb ne nanu ko tàmbalee wutal parrainage tey ci altine ji moo fës daanaka ci xëtu yéene kaay yépp Le Quotidien la ko waral mooy projet ba changé kanam Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nee na bu fekkee mujjuta bokk Bassirou Diomaye Faye mi yay bokk source aane kon plan B baa ngay dox Ousmane Sonko ki ñoñam nee na budul Sonko di Diomaye waaye li ci jaaxal yéene kaay bi mooy dossier b Diomaye mi ngi ci yoon moom numéro 2 Pastef bi it journal baa ngay fàttali ni jamono ji ma nga ca kasob Cap Manuel te lanu kaa toppee mooy li nuy toppee Ousmane Sonko juróom-ñaari tuma yu diis gann lanu ngàll ci ndoddam bokk na ci woote fitna ak lépp lu ko mën a yee yëngal itam daluk réew mi salfaañe kilifteefu état lëkkaloo ki def kati ñaawteef rawatina ak ay terroriste ak sàcc ak yeneen maître Ousseynou Gaye ne doonte dossier Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci yoon waaye buñ ko songee itam fi ak yëf yay jeex élection présidentielle bi dana weesu journal bi ne bu loola weesoo nag Sonko moom déggul ndigali avocat am yi ndax yéene kaay bi nee na avocat ya danoo sàkku woon ca moom bu mu def lenn ci candidature am fi ak noppeegul ak yoon ndax avocat yooya source a nee na danoo jàpp ne buñ demee ca kanam tribunal d'instance bu Dakar dana leen jox dëgg ci mbiram Ousmane Sonko gi loola taxoon ñu ni ko na xaar ba yooya procédure jeex mu doog a jël dogal ci candidature am waaye maire Ziguinchor bi journal bi gis na ne dafa wàcc woo wala yoon ndax tànn na beneen candidat ci Vox Populi Guy Marius Sagna ak i ñoñam naan tànn Bassirou Diomaye Faye tekkiwul ne danoo teg candidature Ousmane Sonko ca suuf lii plan la te neenu mooy ñaareelu pàcc ci seen plan journal bi ne Sonko santaane nañu wutal Bassirou Diomaye Faye parrainage moom nag mu dencal boppam parrainage député yi yéene kaay bi ne waaye teewut dafa mel ni ñoo ngi dox jëm ci plan B l'info naan ko li leer daal mooy Sonko parrainé na Bassirou Diomaye Faye mooma fi mu ni moo gàddu projet patriote yi buñ sukkandikoo ci yor bi la tribune li ko waral mooy dogal ya bawoo ca CEDEAO ak Cour suprême ñeel Ousmane Sonko mooma yéene kaay bi gis ne daa mel ni ku mbëkk miir puus Bassirou Sud Quotidien naan kon Bassirou lanu samp Birame Souleye Diop Guy Marius Sagna Abbas Fall ak El Malick Ndiaye naan déet bu leen gaawtu lii ñaareel lu pàcc bi dong la ci sunu plan waaye ba tey dàquñu candidat wu Ousmane Sonko mooma lam def mooy avancé pion wam ci damier bi dox digganteem ak Macky Sall Walf Quotidien moo ni gisee l'observateur gis ne Sonko daa xam ne dootul bokk capitulé la def moo tax mu samp Bassirou Diomaye Faye waaye li ërëm yéene kaay bi mooy popularité booba lépp candidat maanaam nam mën a dajaleek mbooloog siiwam bu nu ko méngaleek Ousmane Sonko bés bi moom méngale Diomaye ak Khalifa Sall fàttali ni borom taxawu ba muy doon candidat ci élection législative ya ca 2017 it kaso la ko fekk samp gi Sonko samp Diomaye it yéene kaay ba nga cay laaj ndax moom njiital Pastef daa bëgg a teg palang bu mel ni Hama Amadou ca Niger fii ak tontu liy ñëw journal baa ngay séentu projet fast track maanaam ñu tëgg fi àtteb Diomaye ci nu mu gën a gaawee fii ak loolay sotti journal bi itam ma ngay jéem a xam lu waral Ousmane Sonko génn ci déclaration ba mu yëgle woon démb Le Quotidien ni ko maa lay wax la ko waral garde des sceaux ministre de la justice moo dagg micro ba ne Sonko doo fi waxee artu lanu génnee fa saasa jaarale ko ci administration pénitentiaire ne ku nu tëj nga ne ci loxol yoon amoo lenn looy wax ak ñi ci biti journal bi yeggee nañu wax yi président Macky Sall wax ci njeextalu tournée économique bi muy amal yéene kaay bi nee na yàq na fa lu mel ni xeme cadre Casamance yi nee na amul lenn lu muy wax ak ñoom ñooñe di sàkku ñu bàyyi Ousmane Sonko ndax ay escroc lañ bés bi naan Macky kay mer ba futtu la def ca loola mere na it Ahmed Khalifa Niass ak Karim Fofana lool mer googa président Macky Sall di mer nag moom la l'observateur xëy di jàngat jox ci kàddu boroom xam-xam ne Macky Sall li muy def mooy génnee yëg-yëgam te mooy mbetteel gi ko ñoñam yi jural war gi mu jàpp ne itam ñi muy àndal def nañu ko kàdduy naqari yu ñagas yi muy yëkkatit loola lay tekki la tribune naan en tout cas Macky mer na te ma ngay dànkaafu laas ne ñamu dànkaafu nag mooy ñi mu jàpp ne danoo bëgg a salfaañe daluk réew mi Macky ne du leen may lenn ci li des ci nguuram gi journal bi ne yii kàddu ma ngi ko yëkkati ba muy tëj tournée économique ba muy amal ca Fatick booba jamono ca assemblée nationale ministre bi nu dénk gafak réew mi di Moustapha Ba ma ngay faram fàccee juróom-ñaari junni milliards yi nuy séentu ci atum 2024 enquête ne milliards yi kay ña ngay jaaba jongee yokkute di taux de croissance bu toll ci juróom-ñeent yu tombal ñaar itam yéene kaay bi ne ñoo ngi koy séentu ci 2024 bi ñu jëm 2024 booba ak élection ba cay am Khalifa Sall ay socialiste ngemb non ko ca jàpp ne moom dong moo mën a jëmmal seen gis-gis Birima Mangara moom gis-gisam gim tënk ci kiiraay ma ngay wax ca booba li yéene kaay njariñ lim mën a amal askan wi booba jamono ci réew mi quotidien ay meeru ñi ngi di wax ci pétrole gaz ak élection présidentielle bi nu dëkkmal waaye it seen mbër mi di Amadou Ba ñoom waa Benno Bokk Yaakaar journal bi ni moo doonoon ganu Grand Oral ci réew mi TV booba jamono ca Kolda Anta Babacar Ngom la dépêche nee na dañu koo gazé ay lacrymogène lañu ko sànni moom ak ñam àndaloon di
wuti parrainage Les Échos naan bu leen fàtte ne Bassirou Diomaye Faye tey la ñu koy tàmbalee wutal parrainage te waa Pastef nag neenu ay millions yi parrainage lañ ko bëggal moom Bassirou Diomaye Faye. Sadio Mané moom jongante na téeméeri match ak équipe nationale stade ne keroog samedi la mat ba ñuy jonganteeg Soudan booba lépp jongante yéene kaay bi nee na gaynde yaa ca duma ñeenti bal ci dara. Lac 2 mi am ndam ci doomu Lansar gi ndax mënees naa jàpp ne daa duma Siteu sunu lamb naan en tout cas Siteu defante naak moom ci diirug ñaar fukki simili laata combat ba jeex fii la ñuy jeexale tey ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inshallah. AGT News.